لا إله إلا الله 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 والقاتم المحمدي مغلوم سيدي ومولاي سيدي أحمد ابن محمد التجاني رضي الله عنه ورحم الله عن أبي الفيودات والبركة سعادة الأنام مولانا شيخ الإسلام الهادي إبراهيم باي رضي الله عنه ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaan ngërmande ak yàlla wàcc sunu sëriñ Seydi wa Mawlaaya Seydi Ahmad ibn Muhammad at-Tijaani radiyallahu anhu di ñaanal ki nga xamante ne mooy seen xalifa kii Mawlaana Cheikh al-Islam El Hadji Ibrahima Baye radiyallahu anhu ñu ngi ñëwaat beneen yoon ci seeni émission bi nga xamante ne ñu ngi koy def saa su nekk di tàkkusaanu nabi fii nga xamante ne mooy Senewood TV. di nuyu waa plateau bi ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkeel di leen ñaanal yàlla di sàkku seen ñaan waaye duñ ci jumug lu dul nuyu nañ ñoo xam ne tey ñoom ñooy tànneef yi si faydu bi askanoo si Cheikh Ibrahim ñu ngi nuyu di ziyaara sunu xalifa mooy Cheikh Mouhamadul Mahi xaadimul umma nga xam ne dafa liggéeyal diine l'islam liggéey boo xam ne la xawsa bi waxoon bàyyi la ma yumkiru samsa bi sahwil jawwi barham والمكتوم والملك من للبرد جماهل عن قوايتها من للبتافل آل ليل يلغسك إني بملك أصدو إنه نسك فإنك الختم والمكتوم والملك أمير نحو سليمان تارة ولي ثود تارة ولي ليلى إن ضافك أمير نحو سليمان تارة ولي شهد تارة ولي ليلى إن ضافك أمير نحو سليمان تارة ولي سورة تارة ولي ليلى إن ضافك أمير نحو سليمان تارة ولي شهداء تارة ولي ليلى إن ضافك منايا أن تحلب الأسواء جملتها ماسنا بسواس ليس لي درك باي mu ne ko maa ngi lay tàgg yow yonent bi sama xol baa ngi jàpp sama rongoñ yaa ngi sotti ay bu may dem ngir baale yow yonent bi yonent bi ne ko xas loxo bi si bàmmeel bi na ko cof sa Ibrahim moo tax baay waxoon ne fa suratu Ibrahima tabqa tazakura iza xaaba lil mawla aliyata fakura yal na yàlla yokk xam-xam bi amiin yaa rabbi ndaxte dugg nga ci diwaan waaye dugg nga ci jaamihul jawaamihu ndaxte dugg nga ci bunte tabibi qaribun لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ndokkeel sunu sëriñ Mawlaaya Cheikh Mouhamad Ba mi nga xam ne moom moo ñu yabal fii nga xam ne plateau la boo xam ne dañ fay war a waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Mawlaana Cheikhu Tidiane ak Mawlaana Cheikh Ibrahim di nuyu niñ àndal mooy Tamsir Zakir ak Mbay Zakir ak Zeyda Mama Khadi di nuyu Jili bu baax nga xam ne moom soppe la su ñun waaye nit ku baax la ki nga xamante ne Baye moom la waxoon naan ko dëgg-dëgg xatmul wilayati sultaanul wilayati baabun lil wilayati miftaahul wilayati dëgg-dëgg naan ko xalifatullahi ramzul kawni ruuhu jamiil xalqi wa huwa al aslu lil wujudaati wa xayri fi l umri fala arumu minnata lil xayri innil ubaydu lil qanil wali أرجو لي وكل من يوالي هو العزيز la Baay waxoon li qalbiya suqrun wal qaraamu saraabu fa iza suqtuhu fal qalbu minhu saraabu Baay ne li qalbiya suqrun sama xol baa ngi mandi maa ngi naan tat si bëgg Mawlaana Cheikh Tidiane fa iza suqtuhu fal qalbu minhu saraabu Baay ne saa wu ma yittewoo Cheikh Tidiane rek si sama xol rek minhu ñeel Cheikh Tidiane su ma ko yittewoo sama xol saraabu damay mujjee doon ñu ndox moo tax baay mu ne bi fadli ilahi nnaasi jalla jalaaluhu wa xubbi rasulillahi taaha nabiya xalaftu yamina innani laa yuhibbuni shiwa ashhadu wala aqsu fi lxaali bughdiya baay mu ne bi fadli ilahi nnaasi ngeen la bi yàlla nit ñi jalla màgg na jalaaluhu ak màggaayam ba baay mu ne wa xubbi rasulillahi ak bëgg yonante yàlla bi baay mu ne taaha kay taaha nabiya kay yonanti baay mu ne xalaftu maa ngi waat man Cheikh Ibrahim
yaminan ak ak waat ku nekk xam nga ni waatu baay du caaxaan baay mu ne inna ni naka man baay laa yuhibbu nii du ma bëgg si waa asxad li mooy ki gën a texe baay mu ne wala su safaanab texe nag fil xaalib bughdiya mu si xaalib ki ma bañ ndax baay mi ngi wax ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci biir sax dafay wax mu ne falaw sawwaruni fil haqiqati lam yaraw ci waa shakhsin mahbubin bihi yatamatta waaye dëgg-dëgg wax nga ne baay dundam yëpp da koo jeexal ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa man yujibu da'watal mustari faltaksiban ma mazani mudari musalliyan ala nabi mustafa wa ali musalliman musarraf la ilaha illa allah la ilaha illa allah waaye dinañ waxtaanee koo xam ne it moo fi jiitu Aysa jiitu fi Abdallah ndaxte moo ne kuntu waliyan aarifan bi wilayati wa aadama baynal maa'i wa tiini